على عين رحمة الربانية والياقوتة المتحققة خائتة بمركز الفهوم والمعاني سيدنا محمد صاحب ناصر الحق بالحق طلعت الحق بالحق من الحق إلى الحق حق حقائق والحق حقه ولا حق يحق بحقه وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى بهدي إلى يوم الدين لو ناسبت قدره آياته عزما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى بهدي إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi sant yàlla mi nu may jotaay bu rafet bii nga xam ni kenn ku nekk ci ñun boo ko géntoon koo ko nettali mu ne la ñaan gu nangu la ay jullit yu toog baas nit ñi di nelaw bi nu commencé ba tey tagguñu fi maamu kenn bàyyeegunu yàlla ba bi nuy daaneel bu nu jógee ci yàlla rek dem ci sangam bu tedd bii nga xam ni lu yàlla am yonent bi moo ko gënal maamadat fatratun min ar-rusli illa an bashara qawmaha bikal anbiya. sant yàlla mi nu may yéexe bi mu nu yéexe ba ñu ñëw ci ginnaawam bés jot ñu jóge xare yonent bi nekk néegu yaay Xafsat rideau bi rideau gaz la ki ne ci biir danga koy gis mu boot loxo yi di jaabante di xaar yàlla wàcce aaya muy jaabante ba ci yàgg Seydina Omar ibnu Xattaab radiyallahu anhu ak fit gi mu amoon mu gis saxaaba yi fi ñu toog jóge xare ñii seen tànk yi di nàcc ñii seen bët tuuru ñii seen bopp yi di nàcc ñii seen bëñ dam mu dégg ay jigéen yuy jooy muy laaj lu xew ñu ni ko seen borom kër yi dañoo dee ci xare Tayib. Seydina Omar ni ñokket jóg di jaabante gis yonent bi ci néeg bi ni ko génnal nga wax kan nga gën a bëgg kaay xool ñi ci biti te ñu àndoon ak yow tey ci xare bi ñii seen tànk yaa ngi nàcc ñii seen bëñ damm na ñii seen bët tuuru na jigéen ñaa ngi jooy seen borom kër yi ñoo dee ci xare génnal yow Sayyiduna Muhammad nga wax kan nga gën a bëgg di wax loolu ba ci yàgg muy aalu génnal nga wax kan nga gën a bëgg nabi fil buntu bi ni ko Seydina Omar lu xew mu ni ko dama lay laaj wax ma kan nga gën a bëgg xoolal ñi nga àndal tey amul kenn koo ciy fay salaire weer ñoo ngi di génn seen kër yi topp la ni jaasi ñaweeg ni mu tànge ñu jël ko di leen ko dóor ngir ñu sauver diine ji la yàlla jox ma lay laaj xoolal ñii seen tànk yaa ngi nàcc xoolal ñii seen bëñ damm na ñii seen bët tuur na du ñëwaat dégg nga jigéen ñi yuuxu ci kër yi seen borom kër yi dañoo dee ci xare génnal nga wax kan nga gën a bëgg Seydina Muhammad ni ko Seydina Omar yéen du ngeen sama ay soppe samay saxaaba ngeen damaa dalal seen xel wan leen lu tax ngeen gëm ma ñaati yoon la ñu ànd man ak yéen ngeen di xeex ba seen jaasi damm ma tourné yem ci garabu tàndarma ma gësam ko mu doon jaasi ma jox leen ngeen xeex ànd nag yéen ba tey ànd nag yéen ba tey ngeen mara naan ndox du am ma tàllal sama baaraam yi mu mel ni ay robinet gën a neex ngeen ciy naan ñaata yoon wan naa leen preuve dégg ngeen ba tey wax naa wa aleykum salaam Seydina Jibril fay ma nuyoo yéen wan naa leen preuve yéen ay saxaaba ngeen may ànd ak yéen di xeex di dalal seen xel bu ngeen di laaj samay soppe sama ginnaaw la ñuy ñëw gisuñu ma sax gisuñu sax ku gis ku ma gis seen soxna yaa ngay ëmb juróom-ñeenti weer ña ngay jënd ordonnance ya ñooy fay éco ya bu xale bi juddoo boo leen joxoon kere yow mënuñu maa deseere waaye yàlla loose na leen ci sama xol bi ba nu bëgg ma ñàkk sago ci man xoolal ñi ñëw sama ginnaaw ñu ngi may tuddee seen ay doom te xamuñu nan laa mel ñu ngi may yaakaar ñu ngi génne seen rangoñ ndax cofeel bu nu am ci man min ashaddi ummati li naasun yatuna min baadi yuwaddu ahaduhum law arani la anfaqa bi ahlihi wa maalihi waaw ki may xalaat ba di ma tuddee doom bu ma gisoon naka lay mel moom képp la yàlla alimenté cofee li mu jaar ci sunu ruux yi dem ci ruuxam moo waral ku ne mën nga xëy bàyyi ko ba mu di Seydina Muhammad loo gis mu neex fi ak way wu mu mën a doon balaa weer wi di dellu si nga gis keneen génn benn way wu dàq way woo
waaye mbégte mu li muy neex mooy mënoon nañoo bokk ak moom benn jamono te yàlla duñu loose ñu bëgg ko yàlla di ñu denc sang bi ngi lay ziar yàlla di ñu denc man ci sama jàngat damay wax ni nabi yàlla day ameel naa ko njukkal julul jeex ndax mënoon na maa boole ci xeetu maam aadama ma gëm ko di dégg caf ka dool màkkatu du ma ko gis du ma ko dégg du ma ko mën a kañ mënoon na maa boole maam Ibrahim mënoon na maa booleeg Ismaïl mënoon na maa booleeg Ishaq mënoon na maa booleeg Seydina Isa mi mujjee ñëw waaye mu denc ma ba nabi ñëw ba jóge fi mu garanti ni ma ci ay soppeem laa bokk mu génne ma bokk ci ñi ñëw ci ginnaawam mënoon ngaa ñëw ci ginnaawam te doo ko liggéeyal comme ni ko war a liggéeyal léegi dama wax ni gaafu jullit pire mu ngi yem ci xëy suba ba ngoon te julli woo ci Seydina Muhammad dama naan gaafu jigéen pire mooy sa borom kër di xëy bàyyi la ci kër gi nga naan ko tegal ma dépense ci bopp lal bi mooy gaafu jigéen waaye gaafu jullit pire mooy xëy suba ba ngoon te julli woo ci Seydina Muhammad maa ngi nuyu bu baax bala may saaraani suñu baay bi ñu dendal Muhammad boo bëggee yonent bi ci alquran la ñu koy xam inna alqurana huwa almizanu taarifu minhu ma hawayta min al ashwaqi wa sadami pour nga gëm ni yonent bi bëgg na la da ngay taxaw ak alquran yàlla yàlla bu dal saftu ak tàmm la fee mu tëdd sa Medinatu Munawwara yàlla na yëg ni bokk nga ci ay soppeem góor gi yonent bi fa mu tëdd ca Medinatu Munawwara bu ma juumul maa la fa mujj barki démb laa jëm yàlla na yëg ni bokk nga ci ay soppeem yàlla na ko Seydina Muhammad yëpp def naa ñaari fan moo ci dox bi ma fa gëjeeg léegi yàlla na ko yonent bi yëpp budul woon temps sallallahu alayhi wa sallam saara dumuul aarifina tasilu ama dalilu iza zakarta muhammadan saara dumuul aarifina tasilu benn arab moo ko wax mu ni ama dalilu boo bëggee xam ku bëgg yonent bi mu ni ama dalilu li lay jox tegtal bi iza zakarta muhammadan saa yoo tuddee turu yonent bi saara day mujj dumuul aarifina nee na rangooñu nitu yàlla yi tasilu di doo teeku si ñaa boobu maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaare lu jiitu semaine bi semaine bële passé sa baay bu baax bi sëriñ Abou bu sëriñ Fallou di taawu sunu maam sëriñ Fallou dafa am kilifa gu muy seet si ci Ndakaaru ni ko dama lay wax ñaar bu ñu ma photo bu ñu ma caméra ndax damay ñëw te yàlla tax ni ko waaye dama bëgg nga wol ma Mouhamed bi nekk seen TV dama ko sopp mu ñëwaale mu fekkee ko moom kase laa invité bi may yegg si net fekk muy gaare oto ma ñëw taxaw ci buntu oto bi ma may ko loxo mu ni ma balaa nga may loxo nag maay sa première fans xaaral ma génne sama teraanga ma jox la ko ba nga xamante ni sopp naa la ndax yonent bi Mohamed man ku bëgg yonent bi rek moo may nax barke alxuraan ku am xaalis du ma ndax mukk du ma daw topp ci kenn mukk du ma naxtaan kenn mukk ku may àndal ànd góor ak nawle lay ànd ak yow bu ma la seetsee benn yoon seet si woo ma dootuma gisati ak koo mën a doon tant que maa ngi yëg ni yonent bi mu ngi Medinatu Munawwara sama jëmm jàng fay jaabante rek doy na ma tiitaroo ma kenn yonent bi rek lay tiitaroo barke alxuraan sëñ boobu maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu yàlla fii rek lay toog dama la ñaan loolu ñaan naa la ko dama bëgg yow nga waxtaan nuyu bu baax famille Baye Amdi Baro Diouf yëpp yàlla ku mu fexe ba sa yitte nekk ci yonent bi am na lu mu la nammal yàlla bu la bëggee duma sax dafa lay wan exemple bi ci àdduna waaw da lay bàyyi ba nga liggéey xaalis bu dul jeex mu boole la ko amul ngërëmal yàlla lu mu wax nga jox ko ko bu la nammalee yiw daf lay boole ko am ngërëmu yàlla mbaa ku ko jege loo liggéey jox ko ko ba ngi nuyu xam naa nday moom bu ma gisuloon du am jàmm barki démb nee na ma Mouhamed bés bi la 31 la de te yow yaa ngi màkk ma ne ko la 27 lay ñibbisi insha allahu taala toogaat ba ci ak mun ma oustaz mbaa di nga ñëw ma ne ko xanaa li Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxoon ni xaw ma ndax ruux gi àttan na mission bi ma yàlla lay sant ndax moo ko moom waaye jëmm ji àttan na ma ne ko bu yàlla defee daal ma gudd fan dinaa ñëw ba pare ma def benn njuum te ay 19 heures ma sonn naan garabu nelawal Mouhamed jaabante naa naan naa café ma ni xam naa bu ma woowee benn temps sax def naa sama téléphone xaw ma ne pas déranger la ñuy wax
bi may xool rek ma gis li woon ma ñett yoon ma ni xam naa danaan Mouhamed du ñëw waaye gor nay moytu loolu ay nit wax ak yow ba tënk seen kàddu toog di la xaar nga juyu leen boo warta ñëw rek teel leen ko wax boo dul ñëw wax leen du ma ñëw lenn kese mooy tax du ma dem ci tànt mooy mu fekk ma màkk te ñi may àndal ñu may wayal xam nañu loolu dinaa di wax leen dem leen fenn bàyyi leen ba yegg ngeen wax leen maa ngi màkk xanaa loolu kenn dootu ko xulu nag nuyu bu baax Pape Bale Diouf maa ngi koy nuyu maa ngi koy ziar bu baax Diouf maa ngi lay ziar xam nga dafa sol lu ma neex muy jeesneer ngelaw daf maa ëpp sànq sama xol bi sedd man Mbàkke man xeetu jeesneer na may xeeñ rek man rab boobu laa am sànq mu nuyu ma ba sam bi di ma xeeñ nuyu bu baax a baax Chérif Diouf ak ay rakkam yëpp nuyu bu baax Sadbu Ngom Sadbu nit ku baax la lii nuy def lay def xam nga kan moo fiir jàngkat waaye missionnaire du fiir missionnaire li koy xaar dafa bari Cheikh Sadbu maa ngi lay nuyu Ngom maa lay ñaanal yàlla na nga bokk ci ñi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg loxo nuyu sama tërëndoo balaa ma koy nuyu sama yaay yii man ku ma gis nga yëg ci baatu laa ilaaha illallaah rek yaay nga ci man yàggul dara rek léegi laay doog a xam ne yaa jur kii Zeyd te semaine bële passé maa ngi dem camp pénal bu Dakar bii parce que damay wër kaso yi di leen yóbbul ay social camp pénal bii passé yàggul man ak moom mii ñoo ci ànde ma jógee ci semaine bi ci topp ma dem camp pénal bu Mbuur bu ma demee damay dugg ba ci seen biir laaj leen lu ñu manqué ñu ne ma amuñu ay moquette amuñu ay bassin amuñu ay sijaada amuñu ay ventilo wallahi li muy tàng-tàng yépp sama kër ñu ngi ma may ay ventilo hivernal yi yu mag yi maa ngi ko fa bàyyi dem màkk démb dama ñëw rek gis xaw ma commandant de cour la ñu waxaw ma di ma woo ma ne xam naa lii la may doyee waaye bu ma noppaloo dinaa ko yóbbu parce que ñooñu laa séqal teraanga nuyu bu baax sama yaay yu toog yëpp ñaan yàlla sàmm leen li ngeen def ak moo rëy la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon chiinu bilaalin inda allahi chiin xad daxika al arabu fi azanihi wa huwa fi l imaani nuyu bu baax Seydina Mouhamed Seck dama koy wax ni ko xaw ma ndax man mën naa wax ci yonent bi xaw ma waaye yow booy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am leneen lu ma ciy jël ndax dafa am benn arab bu wax ne la in madaxta muhammadan bi maqaalati lakin madaxtu maqaalati bi muhammadin mu ne yonent bi bul ko way ci ni nga toll wala bu ma gisee génération bu mujj bi jël yonent bi jaxasi koog leneen damay jaaxle damay wax ni ndax xam nañu ni kii kan la ba nopp ki ñuy tagg war nañoo xam kan la ba pare ginnaaw yàlla ki ci topp kooku la ñuy tagg nabi ki ñuy tagg ginnaaw yàlla ki ci topp la ñuy tagg yonent bi war ta ànd ak tëb wanta ànd ak ay yuuxu war nga boo jugee ci tànt boo waxee yonent bi ku ñëbbi cofeelam war naa yokk fa bi ma rahmati minallahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika yàlla ni ko nu may def mun ko wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala allahi sayyiduna Muhammad yaa may ndaw tal de tërëndoo fa bi ma rahmatin min allahi dasan moo ko la benn secret xam nga lu tax yonent bi dund 63 ans parce que màgget dafa laaj bu ñu wekkee ko wala déet màgget laaj na ñàkk a toppatoo bu mat ci sa bopp ndax ku wérul mën a toppatoo sa bopp màgget laaj na yaram wu ras te yàlla nee na lu ma bind rasul moo ci gën a rafet kon lu ma gën a jëm mag di màgget mën naa commencé lase ci jëmm ji ci taar bi yàlla jëlee ko ci âge de 63 ans ba pare jël suñu xol yi alimenté ko ci xolam sa ay nu xëy dañu koy gën a bëgg doy na mbégte li mu am ci ay tërandoo mi def du ko am ci àdduna saa yoo xëyee balaa ngay wër Sénégal ba di ko jeexal di nga gis ku tuddee ko bés Seydina Muhammad doom yàlla nit fa bi ma rahmatin minallahi linta lahum nabi dinaa la yónni waaye l'islam bi nga yor amul salaire àdduna li ma lay jox alaxira laa la koy jox bu nu dajee yawmal xiyaam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda wala al-axiratu xayrun laka min al-ula li ma la jox yawmal xiyaam laa la koy jox waaye pour gaa yi bëgg la parce que
naan nit da nga koy bëgg ndax dafa rafet nit da nga koy bëgg ndax dafa mën a sañse nit da nga koy bëgg ndax dafa baax yàlla nee na yooyu yëpp defal naa ko sayyiduna Muhammad moo leen gën a rafet moo leen gën a baax moo leen gën a tabe yonent yàlla Muhammad moo leen gën a rafet ci ko fa bima rahmatin minallahi linta lahum yàlla ni ko rasul mu ni ko la bayk mu ni ko xam nga lu ma lay ñaan fi xel ba na nga am yërmande pour nga convaincre ñi pour nga woo leen ñu ñëw foo nga am foo jaar ak ñoom yow yonent bi boo amul yërmande gaañu du ñu ñëw benn misaal rek laa la ciy jox daaneel Allah Allah kii nag mooy sama jàngkat moom mii yóbbu naa ko ba ci yonent bi ne ko kaa ngi dem ma wan la yonent bi nañ dem ma kaa ngi dem nga Medinatu Munawwara nga gis yonent bi Iran ndaw day xoox bu ma neex Mohamed Iran nee na boo àndeeg nit ba ci mbooloo mu ibbi koo foro otoom jël parfum dugalaat ko boo amee fay dañuy bil nawloowu la en bay boo dee ànd ak ay nit jees neer mun la may nga téye ko yaa koy sol ñi ngay àndal loo leen di jox wala tol nooy ànd ak ñoom man ñii rek laa ragal fal kullu min nuuri irrahmanu awjadoo benn misaal rek laa ciy joxe ndeysaan bu nee na temps additionnel la ñu nekk dugal gagné rete match nul boo ci nekkee occasion boo amee dugal ko fal kullu min nuuri irrahmanu awjadoo dafa wax ni yërmande yonent bi la ñuy waxtaane fa bima rahmatin min allahi linta lahum fal kullu min nuuri irrahmanu awjadoo yàlla ni ko mënuma laa def nga gën ci nit ñi ba pare bëgg a bari problème mënta ne wala kunta faddan boo nekkee yow nabi ku bon xol boo nekkee ku gaaw a gis sa bopp xalisal xal bi di ku bon xol yàlla ni ko lanfadu min xawlika di nga bëgg a wax te nit ñi dootuñu la gëmal fal kullu min nuuri irrahmanu awjadoo yàlla ni ko damaa bëgg yow rasul ngay baale bu ma sañoon ngay baale te boo dee baale moo ma gënal yow rasul nee na nga wàcc fal kullu min nuuri irrahmanu awjadoo yonen benn baat rek laa la ciy jox du xam nga Kaab ibnu Zuhayr ak fi mu jaar ak yonent fal kullu min nuuri irrahmanu awjadoo Kaab ibnu Zuhayr dafa bokkoon ci askan woo xam ni danoo neex baat mën a waye ana ñu bëgg Seydina Muhammad fal kullu min nuuri irrahmanu awjadoo yonen Kaab ibnu Zuhayr bokkoon na ci askan woo xam ni neex nañu baat lool mën nañoo way arab yi bëgg nañu